xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Ousmane Sarr di ak activiste bu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ginnaaw ba kii di Mollah Morgun jékki-jékki daal di changer complètement discours di songu Ndeye Khady Ndiaye mu moomoon salon Sweet Beauté di songu Ousmane Sonko waaye tamit songu capitaine Touré mi nga xam ne fu mu jël aku plainte daal di koy gàll ci ndoddam kii di Ousmane Sarr yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Mollah Morgun depuis le début kii di Marième Faye Sall moom moo nekk ci ginnaawam si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Ousmane Sarr ne Mollah Morgun lu sababoon mu bokkoon ci activiste yi nga xam ne ñoom ñoo doon gën a défendre Ousmane Sonko ci cool Adji Sarr bi moom mooy que ne moom dafa nekkoon ci bitim réew nekkoon ca Canada te patriote yu bari xamoon que ne buñ ko joxoon ay document ak ay dossier mun na koo daal di wax te si li ni mel dara du ko ci daal di fekk ne li ni mel moom moo sababoon kookee di Mollah Morgun jëloon ay dossiers yoo xam ne patriote yi dañ ko doon jox mu ko doon relayer ci réseaux sociaux yi te ne ñaari mbir moo ko doon animé uutum xaalis ak uutum buzz ne Mollah Morgun bu amalee live ci réseaux sociaux yi li ni mel da koy daal di may mu am xaalis waaye tamit da koy daal di may mu am buzz ne luy firndeel que ne Mollah Morgun musta daal di nekk ku crédible jëmale ko ci xeexu Pastef bi moom mooy que ne kii di Mollah Morgun amoon na benn époque boo xam ne patriotes yi ñoo ngi nekkoon ci digg guerre bi di daan jàmmaaloog régime président Macky Sall ne ginnaaw bañ ko joxee xaalis ci suuf te ne Marième Faye Sall moo ko joxoon xaalis ne kookee dafa génn daal di annoncé que ne yor na vidéo Ousmane Sonko boo xam ne day amal naka su dul noonu ci jëmm kii di Adji Sarr ne ba gannaaw suba mënu ko woon a génnee waaye ne xaalis lañ ko joxoon rek moom moo sababoon mu daal di changer version am nee nag buñ demaatee ba jëmmi jamono kookee di Mollah Morgun génnaat di attaqué Ousmane Sonko di attaqué Adji Sarr di attaqué tamit capitaine Touré ne li ni mel warta daal di bett benn patriote ndax ne Mollah Morgun gëmul kenn moom xaalis rek lay daal di jaamu te ne lu leer ba moom mooy ko ne buñ ko perviser waatoon xaalis ngir mu défendraat Ousmane Sonko ne suba mu génnaat ba set wet ci attaque yi nga xam ne moom lay daal di attaqué Ousmane Sonko ki Ndeye Khady Ndiaye ak kii di capitaine Touré. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.